jërëjëf Sidi Ma Fall yaakaar naa mbokk yi danañ xam lu tax ma def loo ko léegi ku jëfee waxtaan loola bind loo ko mu bind moo gën a yomb waxtaan loo ko mu waxtaan waaye man xam naa ne waxtaanam yëpp njëriñ la wax moom ak suñu ñetteelu seexandoor muy Ali Ba ne ñoom ñaar toog ak ñoom di waxtaan amul ci jamono bii gannaaw ba ma gëjee gis sama maam waxtaan wu ma koy dollee xam-xam ka ñoom nag ñooy gis contraire ba ci man waaye man li ma gis laay wax li koy waral mooy dafa am ci jëmm yi ginnaaw bu ñu juddoo ci xam yàlla dafa leen tàggatal xam ba mu leen tàggatalee xam ba pare daf leen may ak dégg te ku am ak dégg même bu dul sa sëriñ daara maa ngi la koy dénk sawaral di toog ak moom ndax ak dégg dañ koy tànk nit ak dégg Sidi Ahmed ak dégg dañ koy tànk léegi bi muy waxtaan ci himma maa ngi dégg ne même boo demee ci benn kër doomi bay ak doomi nday ya ca nekk nga dem ci benn dëkk ci cosaan benn famille la woon famille ya ca nekk suñu rawantee ci diina yitte la suñu rawantee ci àdduna yitte la boroom kër gi amul benn bis bu muy toog naan yàlla defalal sama doom sàngam nangam bu ko defal ki ci des Baye Ousmane suñu wayjur moo ma daan wax ne ñaan ak baay ci doom ñaan ak kilifa ci njabootam jóorab gerte la bu mu sotti ci digg kër gi ne kaay leen jël mu ne keneen ku ne ni nga ñëwee rek ngay amee kii bu ñëwee indi poosam duy poosam dem kii indi ab kook duy koogam dem kii indi palaat duy ko dem kii indi paan ki am fulla ñëw gaare sere duy ko ba mu fees rek kon kenn yitte ja nga jógee jëm ca la ngeen bokk noonu nga cay amee cër Baye Khalifa Niass radiyallahu anhu lu am solo ci diina rek jàngale na ko dafa wax ci benn bayit boo xam ne dana résumé li El Hadj Abdoulaye doon taxaw di ko wax yëpp mu jëm ci yitte jaarale ko di leen fàttali mag ñi ñu xam ci dëkk bi ak nañu meloon kon ñun nu ñu war a mel wa bittaali ma ne Sidi Ma Fall na ci sof lu gën a leer da koo tënk ci benn bayit ne bil jiddi wal xadmi shadidi wa bit tuqa tanaalu maqaamaati rijaali al aliyati mu ne ci farlu gu mat sëkk ak xasmu mooy takku ak dogu mooy li ñuy wax engagé wu gu mat sëkk xanaa loolu mooy yitte yitte la firi ci ñaari baat al jidd wal xasm maanaam nga nangoo engagé wu ci mbir ba pare nga sawar ca pour am ci continuité mu ne lii bu àndee nag tuqaa mooy lu ne fa la ko yàlla tegloo nga teg ko fa lu ne fam la ko teggiloo teggi ko fa mu ne ci loolu tanaalu ngay amee maqaamaati rijaal maqaama yi nga dégg ñuy wax ci suñ bàyyeeg suñ maam yi ñu bëri ci ñun gàtt yitte jàpp leen bañ jàpp ne maqaama yooyu jombe ne ci jamono or que ne ñoom effort yi ñu defoon pour am ko bu dee 100 la yow boo defee 10 aj ko ci seen pas-pas ba da ngay am maqaama ya ndax walladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay yittee tax bëgg ñu am yittee tax mu ne gaa ya gëmoon yàlla mooy ñu baax ñii ñu am di leen waxtaanee waxtu wu ne mu ne seen njaboot yi ñëw seen gannaaw topp leen ca gëm ga yàlla moom xam na ne cell ga nekkoon ci ñoom nekkul ci ñun peut-être jamono yi la yàlla xam na ne na seen yitte tolloon nañu amee on wér nañ amee on waxtu ñun amuñ ko peut-être ci jamono yi la malgré tout ça nee na bu ñu defee effort ci pas-pas ba ñu nekkoon ñoom ñu nekk ci ñu góorgóorlu jëf lu tolloog suñ kàttan nee na ilxaq lay régler problème bi damay jël seen jëf yi nu mën a toll ma yéegal ko ci jëfi seen baay yooyu te yàlla moom bu yéegal fu mu bëgg mu tegu fa maanaam bu demee ba ilxaq di am yoonam ci yow mi ko jëf sa jëf ji nu mu toll yow mi ko jëf cell ga nu mu toll pas-pas ba wér na rek moom mu yéegal ko fa mu bëgg mu yéeg mu ne alxaqna bihim durriyatihim pour xel gën a dal mu ne du ma ci wàññi dara moo tax ma ne effort yi mag ñi daan def pour àgg ci yàlla bu dee 100 la ci jamono bii yow ndaw li boo góorgóor a def ci 10 àgg ci yàlla effort bañ daan def pour wattu alquran te misaal mi yomb na soo defee genn wàllal gi tey jii wattu ko alquran effort bañ daan def pour dégg baatu kaang la fóore la mooy dajal téere yi boo defee genn wàll ga ci jamono tey jot ko effort bañ daan def pour am luñ tabaxee kër
boo defee genn wàll gi tey ci jamono am lu ëpp luñ tabaxee am lu ëpp lu tabax kër. kon fan la mbir mi nekk rek mooy ci yitte ji te dafay mel ni barakaatu gaay yooyu jiitu woon ak seen effort yooyu dafa feeñ ci ñun. dama koy faral di wax ndaw ñiy toll ci ut kenn ci ñun génération bii koo xam ne sa papa mooy sa baayam xanaa kon mooy sa maam bañ koy miiraas sa ñoom papa lañ ko donnee woon kenn ci ñun koo xam ne loolu li nga amee jamono bii nga toll yow ci sa poos ak matériel bi ngay sol ku ko évalué woon def ko muy xaalis ak la nga denc rek ku ko xooloon rek lii xeeb na la fa sa maam bàyyi woon sa ñoom bàyyi yëpp bokk war koo séddoo comme alal di ko doon c'est-à-dire dama bëgg a wax ne suñ argent du poche yi rek ëpp na li fi suñ maam yi bàyyi woon bañ leen di miiras suñ argent du poche yi rek laa wax waxuma nag yeneen biens yi nga xam ne am nañ ko làq ko yi def nañ ko ci ay compte te ñun jege gu ñoo egg fañ egg ñoom kon balaa ñuy egg ci at yi suñu bàyyi yi eggoon mën a faj soxla ñun dañuy mën a fajal ay jaam ay soxla su fekkee yitte ba nekk na te loolu ni mu teeree ci wetu aduna muy ci koom-koomu aduna bi même wàllu yàlla gi noonu la mel puisque léegi terrain bi mokk na ci misaal bu njëkk diini ji ci réew mi comme ab gor bu bees la woon gor bu bees ku ne xam na ne neexut a bayee sa illeer dana fa yàgg a damm sa jaaxaay dana fa yàgg a leemoo sa fas dana fa yàgg a dogee risque yu bëree bëri mu ngi ci gor bu bees mag ñi ñoo ñëwoon fekk fi gor bu bees wala ñoo fi goroon gor bu bees ñun bi ñuy ñëw ak fekk nañ gor bi nooy na yow mën nga téye machine bi sax di nelaw muy baax waaye faw nga def effort nag kon li ma bëgg a wax wetu aduna nii nga xam ne ku ci yëngatu tuuti rek am ci am bu ëpp ba say bay ak say maam amoon noonu lañ war a gëmee ne wetu yàlla xanaa buñ amul yitte yi am lu ëpp lañ amoon nit ñu am lu toll ni lañ amoon te it nag amul benn njaboot lu dul kilifaam tunqam na ko sa kilifa tunqam la nga tolloog moom yaag moom am na ko sikk Sidi Ahmad nit jàpp sa loxo wala say tànk tunqam la ki la tunqam fu mu la teg ci kawam kooku boo ko sutut yow fooy ne ku la tunqam nga war ko sut sa kilifa dafa faggu ba fi mu mën a yem ne la daleel fii continuer nga ne man mënumaa mel ni moom yow loo def waxtu wu ne ma koy wax foo wàcc ñu jox la exemple ci maam yi damay ragal ñun suñuy sët ëllëg jéggi ñu di joxewaat exemple ci suñu maamaat yi ba tey te loolu gàcce la ci ñun nañu liggéey li tolloog suñ jamono kem possibilité yi ñu am ñu utee ci aduna bu doy ndax diina da koo soxla utee ci xam gu doy ndax diina da koo soxla waaye defaroo ci defaru gu doy ndax diina da koo soxla foofu la yitte yi war a aju ñu bañ a tayal bëri na koo yéem wallahi la nga koy yéemee boo jaxasoo ak moom def effort tuuti ca lam nekk rek lam nekk nga nekk ca lam xam nga mos ca dara waaye gàcce mooy di dégg di xéem ci eskay te jéemoo roy diw borom xam-xam la da ngaa defe ne dafa tëdd di nelaw ñu sol ko léegi-léegi sax gars yi tooñee la ko man duma weddi sol waaye ki ñu sol nag andi na saako dem na uti saako andi ñu solal ko kon loolu yitte la mais tëdd di nelaw ñu sol la man gisuma ko fenn c'est-à-dire kiñ sol am na effort yum def ñu sotti ci xolom bi lum jàngut fenn te loolu sunna la yonent bi nee na mu ngi aju ci sell rek man amila bi ma alima warathahu llahu ilma ma lam yaalam ku góorgóorlu ba jëfee fi sa aliwa toll yàlla doon na loola xam-xam boo jàngul fenn amul kenn ci ñun ñii nga xam ne sawar ngeen di déglu seen waxtaan mbaa di toog ci ñoom di leerlu ay masala koo xam ne ba muy jugee ci sëriñ daaraam ak ay téeréem dégg bi mu am tey nii amoon na ko boobu waaye ci jéem a góorgóorlu nag di jëfee li nga xam ak waxtu wu ne sa yitte di yokk jëm ci liir ak settantal ak di sell ci wetu yàlla ca ngay demee ba yëf yi di sotteeku dana dem ba yegg foo xam ne sax day dépassé xelu nit ñi fekk yow yaa ngi gëm ba bisu tey jii ne feragoo iji ndax da ngay yëg ne bis boo yokkee itte xam-xam dolleeku waat damaa bugg a wax kon jamono ji lépp lu sotti la yitte rek a des ku am yitte rek dem ñëpp ci yitte la ñuy rawantee waaye ku des gannaaw rek ñàkk yitte moo la desal gannaaw dara gën ta doon gàcce nag bokk fu baax jàpp ne baax dalaa jomb yow caameen waalo gii ku fi dëkk laa wax ak noo mën a sant jàpp ne nit war na laa gën ci diina xamoo sa bopp kon ngaa xamul yitte ndax li ñu ko laabalee li ñu ko sampee li ñu ko dëgëralee li ñu ko suuxatalee li ñu ko jëmbatalee ba màgg diina képp la nooy juddoo ci dëkk boo xam ne diina lañ ko sampee turu yàlla lañ ko sampee jàngale fi alquran mu saf fi
jàngale fi xam-xam mu saf fi zikar fi turu yàlla mu saf fi jikko wu fi ay jikko yuñ dul fàtte ba ilaa yawmi diini gëm ne nit war na la gën a rafet jikko gëm ne nit war na la gën a xam sharia bi yonent yàlla Muhammad gëm ne nit war na laa ëpp yitte pour taxawal dara ci àdduna ñàkk xam sa bopp la ma wax ci caameen nag moo nekk ca Kuccey moo nekk ca Sooram moo nekk ci beneen dëkk dama ne na yitte yi jug liggéeyu mag ñi feeñ ak lu ñu mën a ñaan denc fii ak luñ fi mën a liggéey bu yitte amul du feeñ yitte moo yett bunt bis damay waxtaan ak sëñ Abdou Salaam ci benn mbir ba mu ko leeralee ba mu yëg ne leer na ci man ma yéemu lool ci façon leeraleen wi mu ne ma yitte rek waaye day bañ ma xem ci yéem fi ñu janoog benn miir la mu ne ma lii la mën a miir mu ne ma am na buntu ma ne déedéet mu ne buñ yitte woon defi buntu léegi balaa jant bi sa buntu ñëw fi Bachir yitte moo yett buntu li nga jàpp ne jomb na la ci wàllu yàlla moo lay jomb ba faw ka jàpp ne cëram la mu def yitte yu uti ko mu am ko waaye xam ngeen yitte lu koy suuxat cofeel nit ki lim bëgg la yitte woo lim bëgg it bëgg kem ni mu ko bëggee la cay nangoo sonnee te comme ni mu cay sonnee lay amee résultat bi moo tax diine yëpp ñu koy tënk ci bëgg moo waral yonent bi doon wax saxaaba mi naan kenn ci yéen du gëm yàlla lu dul daf maa bëggee nu raw ni mu bëggee boppam bëggee ko kum xam ak lépp lu mu xam rek ci tënk riwaayaat yi ci ñëw yëpp Seydina Omar mu dëgguma turandoor Baay Omar suñu sëriñ ne ko man de yegg naa ci garaatu nga gënal ma ñëpp ba mu des sama bopp mu ne ko kon des na ci saa si mu xool yonent bi xool ko mu jës ba ko jës bil qawi yi ci saa si tëyit boo xam ne lam andi mooy inaaya rabbaaniya dugg Omar xol ba fees mu ne ko waat naa ci yàlla fii ma toll yaa ma gënal sax sama jëmi bopp yi mu ne ko kon mbir mi mat na léegi mbokk yi cofeel mooy lépp soo gisee yonent bi di ñu xëcc ci ñu bëgg ko bëgg waa këram yi nuñ ko gën a bëggee gën koo yittewoo jikkoom ya nu ñu gën a bëggee waa këram ya gën a yittewoo suñ waa kër yi mel ni waa këram ya te kon ñu raw waaye li nga bëggut doo ko mës a yittewoo wallahi wa rabbil kaaba li nga bëggut Alaaji Abdoulaye nit ñi mën nañoo xëy di ci def coono suba ba ngoon ja yow da ngay toog sax di leer dee waaye ñii seen coono bii lu tax fekk bëgg rek ngeen seetlu nag li ma leen di wax ci àdduna ku mos a baax bëgg ko defar ku mos a bon bëgg ko yàq moo tax yar gi yëpp na jëm ci fexe ba bëggloo njaboot gi lu baax li bëggloo leen ñu baax ñi ma ne koo gis mu yàqu rek bëgg ko yàq koo gis mu defaru bëgg ko defar waa jii day bëgg jigéen topp bëgg jigéenam ba yàqu waa jii day bëgg alal ju ko lewut topp bëgg alalam ju ko lewut ba yàqule waa jii day bëgg sàngara kii day bëgg leneen kii day bëgg fen kii day bëgg jiw kii day bëgg xaste kii day bëgg xas gor ñi bëgg dara la nit di def topp loolu ba yàqule ñëwal ko ci nga ñëw ci beneen contraire bi waa ji day bëgg ku baax bëgg gi mu bëgg ku baax ke da koy yóbboo mu koy roy far fos bu menta mel ni moom it dana ko jéem a roy jikkoo mi yooyu lenn lu mu ci am rek bu subaa mu yéegal ko ci yeneen jikko kii day bëgg julli topp bëgg julli ga ne maa ngi cay roy Alaaji Omar Ñas ba baax kii day bëgg joxe alal ne ma roy ci Seydina Ousmane ba baax kii day bëgg dëggu ak ñemee wax dëgg ak lu ko ca mën a fekk nag ci ay menace lu ko ca mën a fekk ci ay fitna waaye dëgg rek la yàlla bëgg mu wax dëgg roy ci Seydina Omar ba dëggoom goog soweeku kii roy Seydina Aboubacar di Siddiq gannaaw dëggu ga tabe ak kersa am sutura mën a dimbale ba bëgg googu mu bëgg loolu yóbboo ko mu jot ci maqaamaam ya dara fu waaye mos a yegg dama ne bëgg ko fa yeggale bu baaxee ak bu bonee loolu moo tax yar gi war a jëm ci bëggloo njaboot gi ñu baax ñi waaye bëggloo leen lu baax le yaa ngi koy déggee ci suratul Hujurat ba yàlla ne ba leen xel ne yonent yàlla Muhammad mu ngi ci seen biir te du leen topp ci seen i bëgg-bëgg puisque bu leen toppoon ci seen i bëgg-bëgg ngeen sànku waalamu anna fiikum rasulallah law yutiicukum fi kathirin min al amri la anittum lan laa soxla walakin allah hababa ilaykum al iman secret bi yëpp foofu la nekk waaye nag malheureusement yàlla moo leen bëggloo iman xoolal iman rek la tuddul julli tuddul woor tuddul joxe azaka tuddul zikar tuddul salatu ala nabi tuddul jikko iman rek mu lëmbaale lépp lu baax iman googu bépp mu'min mooy képp ku baax duggaale ci biir loolu mooy secret bi tax ba bisu tey jii jullit bu bañ jullit sag jullit wàññeeku na yonent bi ne nag kenn ci yéen du doon jullit piir lu dul bëggal na moromam mi lim bëggal boppam ci yiw bañal ko lim bañal boppam ci safar iman rek
li ci des yëpp dugg ci biir waaye lam ca teg habbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum mu rafetal ko ci seen xol yi bu iman nekkee ci sa xol bi muy bëgg lu baax ak bëgg ñu baax ñi yàlla taaral ko ci sa xol bi fokk sa yitte dana jëm ci baax waaye lan la ca teg wa karraha ilaykumul kufra doyoon na mu bañ loo leen kéeféer mu tolloog iman waaye foofu yemu ca mu teg fusuuq malgré que doo yéeféer waaye fexeel ba bul doon fasiq muy jullit bu kàccoor kuy mooy yàlla di ko feeñal bu ca yemoon ñu ne kon booy mooy yàlla di ko nëbb bu baax ne mu ne wala isyan xeetu mooy yëpp dugg même li ñuy tuddee bu ndaw bi wala li ñuy tuddee bàkkaar bu ndaw ndem ndaw na mu ngi ci biir waxut ne jullit du doon fasiq kan moo atte ci charia ne fasiq du jullit kenn waxut ne jullit du def isyan kan moo atte ci charia ne aasi du jullit waaye def na du ko bëgg la wax moo tax jullit même que mu ngi def lu bon waru ko bëgg bis bu ko bëggee njullitam rëcc na ko dégg ngeen wax jéem ndax wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan lii sunnaab yàlla la kuy jullit yàlla da lay bañ loo kéeféer nim la bañ loo kéeféer la lay bañ loo lu bon lu fës li ak lu bon lu nëbbu li maanaam même bu lay dal du la dal ci kaw sa bëgg yow ab nattu lay doon mbaa cojjal ak seytaane gum lay cojjal pour yàqal la kon nga dégg ne secret bi yëpp ci bëgg la nekk kem ni nga bëggee kem ni ngay amee yitte comme ni nga amee yitte comme ni ngay amee cër moo tax gannaaw yàlla bam ñu ooyee ci bëgg mbaax muy iman yonent yàlla Muhammad oo ñu ci bëggloo ñu boppam bëggloo ñu waa këram bi nafsil quran qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba ñun ñiñ am yëpp jël seen yitte def ko ci loolu mag ñii daa nga ci dégg koo xam ne ñaanam yëpp bëgg yonentoog Cheikhu Tidiane rek da ngay dem ba foog ne ñoom amatuñ benn soxla Alaaji Abdoulaye nga wax léegi ba ma tabara caam da doon wax ne ñaanu njabootam lu dul bëgg Cheikhu Tidiane balaa Yomar Ñas ci kanam woy juram Baye Khalifa kenn ci surofaaw yi fi daan ñëw dafay ñëw Baye Khalifa di woo njaboot gi kenn par kenn diw ñaanalal ma ko lii Chérif diw ñaanalal ma ko lii ba yegg ci Malaaji Omar ne ko ñaanalal ma ko balaa génn aduna na jot maqaama sàngam Malaaji Omar ci kanam baayam ci kanam Chérif bi mun a bàyyi bugguma loolu man aw ma benn soxla na ma ñaanal rek bëgg Cheikhu Tidiane am na ko ñaanal ko mu gudd fan ndax Omar mi ma ko tuddee sama doomi ndey la dafa gàtt fan te wilaya feeñoon na ci moom gu ëpp sama gos te kii bëgg naa mu dund sama gannaaw mu ne ko bàyyi bëgguma loolu bu ma ñaanal lu dul bëgg Cheikhu Tidiane maqaama mam Baye Khalifa tuddoon ne ko Chérif bi ñaan balaa Omar Ñas ci la faatoo moo ko wax sama baay Alaaji Usmaan mooy bokk ci ñiy teewee pays diwaan di dogal waxuma teew kese de teew di ci ndigalal yàlla ca la dee beneen bi ci des fanu gudd wi ba bisu tey jii xamaguma góor gu askanoo ci ndiggu Alaaji Abdoulaye Niass ku dund at yi Alaaji Omar Niass dund te moom nee na moom bëggutoon loolu lenn rek la bëggoon nag ko Chérif bi ñaanal muy bëgg Cheikhu Tidiane bi Baye Khalifa insisté sama baay yooyu ñuy nettali Chérif bi ne ko Khalifa bàyyi ko ñu ñaanal ko li mu bëgg ndeke li mu bëgg noonu mooy lépp ndeke li mu bëgg noonu mooy lépp moo waral nga gis géewu Baye Khalifa ku ñëw ñaanal bëgg yonentu yàlla na yàlla jox cofeelu yonentu yàlla Muhammad yàlla na yàlla jox cofeelu Cheikh Tidiane yooyu buñ ko di xeeb bu cofeel ga tàbbee sa xol rek defar sa jikko bu cofeel ga tàbbee sa xol rek defar sa aduna ba mu jag dum fil mahabbati faniyan fa huwa tariqul a'dalu saxal ci cofeel te jeex ci cofeel ga yoon bi gën a jub ci yoon yi gars yi di jaar pour àgg fañ jëm yoon waa ngoog wax na feneen in rumta min rachadin lu ko jiitu dum fi mahabbatihi in rumta min rachadin aw rumta min xikamin aw xusni ahwali saxal ci bëgg ko moom yonent yàlla Muhammad te yóbbaale na bëgg waa këram ndem sàkku nga dara ci njub mbëggeel googu moo la koy jox aw rumta min xikam ba tey wala sàkku nga dara ci sagesse njëriñu adduna ak àllaaxira ci bëgg googu nga koy amee aw xusni ahwaali wala bëgg nga say mbir baax say mbir dox say mbir rafet jaaree ko ci bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon cofeel mooy caabi gi yàlla nañ bëggante ci yàlla suñu bëggantee ci yàlla soppante ci yàlla danañ jëriñante ci yàlla danañ maasante ay yitte ci wàllu yàlla ñun ñëpp defaru guñ bëgg danañ ko am te c'est possible ñun ñëpp ñu xam ñun ñëpp ñu xam ñun ñëpp ñu baax yàqul dara day defar lépp waaye man kese ma xam man kese ma xam man kese ma baax ci gàtt yitte la bokk ki baax yitteem war na jéggi baax waaye baaxal ca la war a jëm ki am yitteem war naa jéggi am waaye ci amal la war a jëm ki xam yitteem war naa jéggi xam waaye ci xam le la war a jëm foofu lañ ñu soxlaa
loolu mooy héritage u dëkk bi. man ak yéen nañ ko bokk bàyyi xel nañ soppante nañ bëggante nañ wóoluwante nañ dimbale wante te yàlla tax Alaaji Ngige jërëjëf lii de yëg naa ne bu daan am leneen a fii xew lu bokkut ak lii waaye wallahi lii gën wallahi moo gën a neex wallahi moo gën a baax wallahi moo gën a wóor wallahi moo gën a wér wallahi moo gën a am yaakaar xam nga lu tax soxna siñ koy defal tey ay njaboot la ñuy yaakaar mu génn ci ndiggam kon luñ def tey ci teraangaay njaboot googu la jëm njaboot googu ndax warees na leen terelee loo xam ne bis buñ leen tëraloon ci cause bàmmeel bëgguñ leen koo terelee te nag bu ñu roy dàq nitu diina dafa am lu moom diina am na taar diina am na lu neex am na lu rafet ma ne am na lu neex te baax loolu diina am na ko waaw lu waral ñun roy dàq gi ba héritage bi ñu amoon kat doon nu galang bi kenn mënu koo tàqalikoog moom bu sëñ Haadi xëyoon waar ko ba suba ba ngoon jot ma gontu fanaan fa sëñ Babacar ñëw xëyaat du ko tax a bàyyi waaw sëñ bi ñun pour ñu bañ a gàcceel suñuy wayjur suñu bisi mbégte yi liñ ci koy feeñalee na doon lu dëppoog diina xam nga buñ fi defoon ndaga lan mooy xew kan moo mën a wax ba lañ fiy jógee góor ak jigéen duñ fi tafuwante ku ko mën a assuré kan moo mën a assuré duñ fi xasante kan moo mën a assuré ne duñ fi jëwante kan moo mën a assuré ne saaga du fi jub kan moo mën a assuré ne kenn du fi sàcc alalu kenn yii ma wax kan moo ko ñemee tudd ci jotaay bi kon dàq gi nga dàq mooy yàlla rek ak raw la waxuma la ak fàggu gi nga fàggu yiw ma bëgg nag lu mel nii mos naa ko neex na ba naa ko amul fenn rawatina mu baax li misli hada fal yaamalil aamiluun képp ku nekk ci lim nekk mooy koo xam ne sa waajur yar na la ci yarab diina bis boo xewleetee na ko diina yëg am na loo xam ne nañ ko bàyyee ceddo gi su mënta ñàkk ba mënta ñàkk ëllëg ca ngoon soxna yi dajee fii ci biir kër gi dëpp seeni paan joxante seen teraanga def yooyu te bu ko benn góor fekkee loolu mooy diina kat këru diina daa war di joxe exemple yu mel noonu daan na am ci ay dëkk xaw ma dëkk bi am na fi bokk na ci am déet kenn ci xalifaay maam xalifa yëg ko xar ci tànk tubayam tere ko ba tëkku ci ndax dafa jàpp ne gàcceli ci moom dëkk baayam fo ak mooy yàlla di fa fës ma ne bu mënta ñàkk na ko jàmbur ya def waaye bu mu doon yaakaari dëkk ba xam nga yaakaari dëkk ba bu ñu ko defee lan mooy danger bi influence la mooy non seulement léegi tereetuñ lu bon waaye léegi ñu ngi koy jubluloo nit ñi te loolu la yàlla jéppee yahud yi ci alquranul karim tereetuñ lu bon waaye ñu ngi ciy influencer nit ñi ñu ngi leen koy jàppandalal ñu ngi leen koy woyofalal lii mooy cërëb diina nañ ci sax keneen koo xam ne rakk nga mbaa mag nga goo xam ne lu mel ni mu ngi ci sa kanam bu jotee defal lii xoolal ku la ci sikk tey bu ëllëgee mu neex man de fa ma dëkk lii fay am te la jiitu leneen a fa nekkoon waxuma nag ngeen naan Alaaji Ngige Mbaadu waayam ji moo ko digal wallahi digaluma ko bu ma laajoon xalaat lii laa koy digal waaye nag laajuma ci xalaat décision wu boppam la la mu yëg ba tax mu def lii waaye nañ ko nangul nit dafa amul liberté bëgg lu baax nit warul am liberté boobu man lii mooy sa dañ bàyyi xel kullu xisbin bimaa ladayhim farihun bu fekkee dang ne bisu mbégte la am na koo xam ne boo doon tëgg fii ba fajar du bég puisque bokkut ci xisbu boobu mais benn aaya alquran bu ñu ko jàngoon fii def li ñuy def ci aada moom doy na ko sëkk puisque ci xisbu boobu la bokk lu tee loolu ñu nangul ko nit waxal jigéen ñi seen yëf bi balaa timis waaw loolu moom yéen ak ñoom yéen a koy lijjanti bu leen ma jaxaseeg jigéen ñi ñoom ñu baax lañ en tout cas li tax ma xam ne ñu baax lañ jotaay bii ba may agsi ñoom ñoo fi ëpp kaay ma wax la bu doon ndaga it ñoo fi ëpp nag ñoom xam nga luy seen problème mënuñoo toog mënuñoo seetaan faw ñuy dem faw ñuy participer su baaxee ñu participer su bonee mu participer moo tax yéen góor ñi yéenay am fullaay di créer yu baax rek ñuy ñëw di participer ngeen di bokk yiw yi bàyyi booy jërëjëf boo ne woon déet du xam gis nga lii lu mu rafet rafet ci diina bu ko bàyyam tere woon man mu laaj ma xalaat na ma sama bàyyee ko tere ma ne ko bokk ak lu mu rafet rafet nag ci diina laa wax waaye bàyyam rafetlu na ko
te bi ma agsee gis naa ci moom xaalu neex na ko kontaan na ci la koy firndeel mooy mu ngi nii toog buñ doon dem ba asalaatu xëy mi na noomi du jug fii lay toog yàkkamti naa ndax yitteeg may xaar bari naa soxla lool aw ma on intention wax ñaari baat yu taqalanto gannaaw sant gërëm waaye li ma yëg moo tax ma sof lii gannaaw kàddu Sidi ma fa ngeen baal ma xaq waaw loolu moom lu ko gën a rafet amut alaaji ngi je dafa wax nañ ko santal magam daara caam du tay nag la ko commencé wax ay yooni ñëw na ci man di ma féddalil yittey daara ci njaboot gi gaa am na yeneen i mag tudd nga ko waaye daara daal gën na caa fës man daara caam maa ngi ko xamee ci alaaji ngi je caam dëgg yàlla seede yim yàgg seede ci moom it sànq biñ toogee ci biir néeg bi féddaliwaat na ko soo amee nag mag ju baax jiitu la ci mbaax nga ñëw ci mbaax mu xajal la ci yoon wu ëpp wam ca am foo tollu dee ko sant dee ko gërëm soo gisee man samay mag fu ma toll ma leen di sant sëñ Daara Omar Cissé mii bu dutoon da ngeen a wax ci moom ay jaloore man naa waxtaan wi yëpp ci laa koy def ndax ay kaanga nga rek ñoo fi toog ñoo fi ëpp kon waaye nag El Hadj Abdoulaye wàññil na ma yoon moo tax ma gàttal mais dafa neex lool sa mbokk ci deret dimbale la ci sa taxawaay ci diina qaala sanashuddu adudaka bi axiika wa naj'al lakuma sultaana am na loo xam ne jàmbur mën na la cee dimbalee mu baax waaye bu la ci mbokk dimbalee mu gën loolu la alaaji ngir ji di seede ci magam daara nit ku nekk nag bisam la am lam yëg ci xolam it ba tax mu ne nañ ko santal gërëmal ko jàpp na ne moom xeeb na ci kàddoom ñun nañ ko ci uutu te nim ko waxee ci daara gëm naa ne ay magam yëpp noona ay mbokki daaraam yëpp noona ak i baayam surtout nag foofu sax la dalee nag ak i baayam surtout baayam ju tudd Ali xaw ma kan la ci ñoom kan la baayam ju tudd Ali la ma njëkk a tudd ne ma bi ma ne cëpp ci dëkk bi tey la ma njëkk a tudd ne ma moom la ñu sama baay booleeg moo ñu yóbboon kokki ñu jàngi ñaanalal ma ko yàlla kooku bana xel ay baayam doog a yegg si ci baayu boppam baay yu baax nag yéen baay yii laa wax yéen baay yii seen résultat moo feeñ fii tey alaaji Ngija balaa résultat am feeñ Bachir di def lii ëllëg Bachir toll fii alaaji Ngija toll jël responsabilité bii alaaji Ngija jël gannaaw bañ defee ci moom li ngeen def ci alaaji Ngija boobu la résultat am di door a feeñ yéen la seen résultat feeñ moo tax ku tagg alaaji Ngija tagg ko yéen la tagg baara bi dafay wax ne ki liggéey jaaru bi wala chaîne bi ba mat mu wékk ko naan or bi jaaru bi moo rafet wala chaîne bi moo rafet li mu bugg a wax mooy maa mën a defar lu rafet lépp ci yéen lay dellu ñu ngi leen ciy sant ñu ngi leen ciy gërëm ki may mujjee sant gi gërëm gi mooy Seydi Ahmad Thiam mii toog soo gisee ma mujjee ko damaa bëgg kàddu gi mujj ci moom am na yu bari yu dox suñ diggante yoo xam ne jotaay bi attanu ko laaju ko it nag am na sax yu ci mbokk yu tudd waaye na mu demee dëgg-dëgg maak moom ñoo ko xam li ma mën a seede ci moom daal mooy ak kiñaan moom nekkul ci xolam te doomu soxna su góorgóorloo ba xolam bi set ba kiñaan nekkul ci benn cër jombul yitteem yëpp mooy nu muy def ba mbaax gi di tasaaroo fu mu mën a jaar nag ba mbaax googu di tasaaroo dana ko def loolu yéen ñi dëkk ak moom xam ngeen ko man mii nga xam ne dama fiy dikk xam naa ko ci moom li mu sonn ci ay daw pour ñu ñeme yoonu mbaax kenn xamut um toll bis bi mu njëkkee dem ci sëriñ Haali di ko wax sama wax ma ne yaa ngay wax sama wax ci ku ma la gën a xam ndax sama baay ak baayam la woon 1 2 mook sama baay la woon ba may nekk ca daara ja di jàng alquran la fa ñëw di def waxtaan ma jàng alquran mu kontaan ñëw di raay sama bopp bi génnee ci poosam lu bari ci xaalis jox ma loo xam ne ay fan noos naa ci kerek la ma wax ci jotaay boobu ne ma bëgg naa bis jot sama gàmmu gi may def Dakar nga ñëw jàng fa alquran nekkete waxtaan la war a doon yi damaa wax ci mbooloo ne Sëriñ Haadi Ñas joxul ma wirdu Tijaan li jazaalut ma musul maa sa tur yàlla musul maa jàngal benn téere waaye fi may teg sama sëriñ laa ko teg ndax moo ma ñemeloo li ma ne dafa am ay jamono xam nga Saalum rek cooli bari lool moom xaale la gone la wax ji coo ba mujj gi te yow borom kilifa nga sa kilifa moo la def loolu looy ragal bis ñu toog maak moom di waxtaan mu ne ma Bachir maa ngi lay wax baat yoo xam ne bëgg naa nga déglu ko te dégg ko ma ne ko bismillah mu ne ma man ak yow yëpp
ba ñu ganeegul àdduna la diw commencé di woy woykat bu siiw la Sénégal ba tey bàyyiwul mu ne maag yow yëpp bañ ganeegul àdduna fekk na mu ngi woy te booba atam ya tollu toon ni sama at yi fi ma toll ba muy commencé liggéeyal diina tolloo gutoon comme sa at yi fi nga toll bi nga tollee ci commencé liggéeyal diina mu ne ma kooku nag ba tey mu ngi woy dara jotul ko ragalut dawut bàyyi ut ñunu bu ñu ragalee lii ñu nekk ndax waxi nit ñi gëmuñ yàlla baat bi gis nga ba ma ko waxee dafa mel ni li diisoon ci man yëpp daf koo yendi ba bisu tey jii waxuma kam ma doon tudd ndax ko paala léegi waaye nag ku toppatoo boppam la mais dafa am moromam bu fi nekkoon comme wéykat bàyyi fi benn doomam doom jooj maag moom ñoo maasee at man lu ma tourné lu ko ëpp te mosuma dégg mu jàmbat ne dafa sonn wóor na ma ne fu ma jaar defar mën na faa jaar yàq ndax bu ma ne yàlla nee na moom seytaane lay waxal maa ngi woote jëmee fii mu ngi woote jëmee fale ragalu daw te man maa yéen la ma bëgg a wax mooy baat yooyu mu ma wax kerek daf maa dimbale gu tax yéene ji bàyyi di am ci doom yéene ji maam di am ci sët yéene ji soppe bi gën a sori di am ci soppe laa am ci moom bis bim ne ma damaa bëgg nga waxtaan ci gàmmoo gi waxul ma ko ay fan waxul ma ko ay semaine de maa ñëw rek ci gàmmoo gi di ko ndokkeel si comme nii jox ko li ma koy jox ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi mu ne yónni naa ñetti ndaw ci yow ndax yegg si nañ ma ne ko gisuma kenn mu ne ma coy lii de laa bëggoon ma ne ko kañ mu ne ma déet bii laa wax kay tey lii bala maa waxtaan nga def waxtaan wu njëkk bi mu ne ko may ma woo sama baay tàggu ko boobu lu mën a xew ak koo mën a doon dooma sant lu ma def te sama baay joxul ma ndigal ma woo ko fekk tëdd na ma woo sama mag Abdou Salaam mu ne ma bismillah mooy waxtaan woowu jubluwaay bi duutoon daara lu dul bugg a wan nit ñi ne lu baax dafa war a yaatu effort bi man pour def ko pour mbaax yaatu la def moom mii mu def effort bu man pour mbaax yaatu yàlla na yàlla fay la sa effort waaye nag lu mu def effort yittey waaja rek bata nga yeggee fa nga war a yegg Seydi Mahmoud nañ yokk yitte te ñu bëggante te yàlla tax ñu wóoluwante ñu soppante kenn ku nekk ci ñun da jàppee morom mi mooy boppam ñu def suñ bopp équipe gëm ne kenn du man ñëppay man nañ def suñ bopp équipe gëm ne kenn du man ñëppay man ma faal mii toog ci sama wet loo xam ne danaa ko jéem a bindantu mu jëm ci ñaar ak ñett di ko liir mu jëm ci diina bu dut lu jàmp lool du xam te jaarul ci moom ba mu dindi ca def ca wéral mu door a génn damaa jàpp ne maay mooy man lam ma hóoloo ci wàllu yàlla moom it ba ma doy ko ci moog yàllaa ko xam dafa jàpp ne maay moom mooy man lu mu wàññi lu tax seytaane bu ko def suñ diggante borom xam-xam ni moom noonam la war a doon wala wujjam lu tax doomu soxna fukk doomu soxna ni moom wujjam la war a doon wala noonam la war a doon lu tax ba ñaareel fu ñu dajee sax fitna am modérateur bay njëkk am problème ca ku muy jox kàddu ku mu dul jox kàddu yooyu yëpp ay pexe seytaane la nañ ko génnee suñu diggante ñu doon kenn rek doon lenn Seydi Ahmad guddal naa te bëgguma ko woon aw ma woon sax yéene bi waaye feeñal mbégte ak kontaante ak bëgg njëriñ moo tax sant naa bàyyi sant naa yaay beral naa sant ak xaas suñu yaay ji nga xam ne mooy wayjuru Alaaji Ngija Caam maa ngi koy dëxal ne ko histoire dana bind ne li fi am tey nii sa dooma ko fi sos ku ko defati ëllëg yiw wa yaag sa doom da ngeen ci séddoo loola na ko gënal adduna ak li ci biiram beneen bi ci des maa ngi koy warlul ne gan gii ñu koy andil mu di goroom muy jaar ci doomam jii di Alaaji Ngija kenn du ko gën le ay doom ci dëkk bi te mu ngi sababoo ci jotaay bii ndax effort yim def ba lii am bu ko yàlla fayee du doon lu dul mbaax ci ay njabootam te loolu man maa ko warlu te xawmuma mënuma sañuma dana baaxle ay doom dana ko barkele danañ xam danañ jub xaajo yi fi Alaaji Abdoulaye tudd léegi tudd ay personne na nañ leen ko ñaanal tudd ne nañ ko ñaanal dëkk bi maa ngi koy ñaan maa ngi koy warloo ci barke Baye Khalifa Niass yàlla dana faj lépp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim loolu ñuy njëkkee ci suñuy kàddu
xam naa li ñu tiital tuuti nag mooy fi ñu joxe kàddu gi danaa tari ñaari bayt yi boroom xam-xam yi firi ko amaan na sëñ Mafal mii wala Mahamadul Bachir dana am nu mu ko firee te mooy falaw qabla ma bukaaha bakaytu sababatan bi suuda shafaytu nafsa qabla tanaddumi walakin bakat qabli fa hayyaja lil bukaaha lu ki topp fa qultu l fadlu lil mutaqaddimi bi ma joxe kàddu gi moo tax ma tari ñaari bayti yooyu ndax yiw woo xam na wax moo ko waral ci jataay bii ñi njëkk waxta jaar fi jël nañ ko damay ragal sama xol ni mu seddee ma tiimal wax ci waaye yàlla bu ma dal ndax du sama yéene ñu ngi sant yàlla bu baax nag ndax doomu aadama bu ko yàlla dafa lay xéewal dafay war ci moom mu sant ko cin lii ñuy soog a yàq nii dañoo bokkoon ci ñi doon organiser togg gi ni ko suñu rakk alaaj mën daa waxee sànq ñun baaxuñu waaye lu baax yi teel nañu lool te bëgg nañ ko te ñu koy foglu mu woo ma wax ma programme bi ni ko alxaaji ngi ci bëggee ma apprécier ko lool ngir gis yenn jataay yi ni muy xewee kon loolu doy naa sant yàlla alxaaji ngi gën a man gëm naa ne defaru na loolu sama gëm-gëmu bopp la gëm naa ne wayjur yi pare nañ ci moom mais gëm naa ne moom tamit pare na ci boppam ndax am na loo xam ne yàlla moo koy inspiré nit jataay bu mel nii ak yiwu rëy yi nga xam ne tey moom la ñu may ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla may ko fan yal na yàlla may ko wér yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla xaar ko ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp mënoon nañoo ñàkk yëkkati kàddu mais dafa ñu wax ne nañ ko santal kilifa yi nag ñi ci jiitu mooy wayjur yi ndax alwaladu juz'un min saalihi abawayhi doom ju nekk dogit la ci mbaaxu ñaari wayjuram ñi ngi ndokkeel wayjuram mu góor Baye Babacar ak ñu mbokkal alaaji ngi ji yëpp waaye ñu ngi ndokkeel tamit wayjur wu jigéen bi muy suñu yaay Zeynab wax dëgg yàlla jàpp nañ ci bés bi ndax alaaji ñaar dafa nekk aada dafa tege diine tege aada am na ci loo xam ne dafa baax am ci loo xam ne baaxul ci aada mu jël aada tegee ne exposé diine muy lii maa ngi ñaan yal na yàlla mango suñuy xol ñu mën koo roy ci lii amul lu ko gën nit nag ba ko yàlla dimbalee ba complexé wul yu bëri mën na cee génn lu bëree bëri lu nit di dugg rawatina ndaw ñi li leen koy yóbbee mooy complexe mais wax dëgg yàlla boo nekkee nitu daara ñi jàngaloo la alxuraan nga pare ba nekk ci daara di jàngale alxuraan soo xewlee bés bi nii rek la war a mën a demee kon Bachir ñi ngi lay bëggee bu baax ndax Bachir moom ni nga koy jàngale yéen mooy mustaqul min al bisharati sa jëmm ji rek mbégte la rawatina boo àddoo tabarakallahu ñun ñu dégg la yaakaar naa dama wax tey lu nit mën a dégg ndax xol bu feesee xel day muuru loolu dafa maa xaw a jàpp lool maa ngi toog ci gisaay mais yàlla xam na ne xaal laa fi toogee liñ ma tuumaal yëpp doole ci tiital ma waaw liñ ma tuumaal ci gisaay bi daf ma tiital lool ci sama bopp waaye làmmiñ ñi ko tudd rafet naa njort ne am na barke lool yal na yàlla barkeel seen làmmiñ te boole ñu ko ñëpp li ngeen fi waxtaanee génnut mahabba génnu li himma mag mi ci loolu rek lañ defaroo ni nga ko jàngalee ci bayti maam xalifa boobu ci wa bil jidd wal hasmu shadid wa bit tuqa tanaalu maqamati rijali l aliya bëri na lu mu koy waxee lool hajartu ahli wa awtaani li zawratihi wa ma usammiru min maalin wa min waladi demeet
boo demee ci maam Cheikh al Islam lu nga fay fekk fa gaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bi kawlaqa tawran aw bi yoofin wa marratan bi baris daaril fasiqina kusala demet ci mag nga wax li nga wax ci mahabba moom solo lool kon laaj ngi ne nee na mi ngi sant kilifa yi waaye mi ngi sant ñi fi nekk ñëpp ndax wax dëgg yàlla woote ñu wuy si la neex na lool rawatina jotaay bi mel nii alaaj mu ndaw daf ci xeex bu am solo daf mën a nañ fexe gagné combat bi ni ñuy fexe gagné combat bi mooy sonn ci exposé li ñu exposé moo tax bi mu ñëwee yaakaar naa bu fekkoon jotaay bi beneen formule la du nekk jaam bi mu présenté wu tey waaye nangu naa nekk jaam bu yonent bi te ñun ñëpp ay jaamam lañ yal nañ ci yàlla saxal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Mafal ñu ngi lay beral cant ak nuyoo moom dafa nekk sama sëriñ Bachir téeréb Ahmad Sukari yi boobu ñu tuddee al munfarija Mawlana Xalifatul Xaaji Muhammad sharxa ko tuddee ko adillatul muqnia ila turuqil manfaa sëñ Mafal mi moo ma ko jàngal tëral ma ko ci façon jàngin bu yéeme moom yàlla daf koo may fahum yàlla nattu ko ci bëgg a wax te ko man wax la nag moo tax li alaaji mu ndaw wax sànq rek xéwal gi ñu may tey daal ak fi nga ko dugal ci himma nga xam ne lépp rek himma la yàlla yàlla yàggal ànd bi saxal ko ba aljanna ñu ngi ndokkeel waa daayira bi te ndokkeel ñoom jotaay bi yëpp maa ngi ndokkeel tamit daara sama féetee yàlla dogal ne bi mu ñëwee Dakar mën naa wax ne maa fa nekkoon jaatigéem lu ne bokk nañ ko nit ku baax doo ko gis mukk ci loo koy xeebee du ko wax du ko jëf nitu yàlla pire la man de wóolu naa koo ñaan loo yàlla xam na ko xol bu rafet la ko yàlla jox yàlla yàlla defal tawfiq ñëpp defal taysir ñëpp ngeen baal ñu ci kàddu yi mënut a neex ndax xol bee fees asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ci yaakaar ma di ko joxe ci ndigalal sëriñ bi nañ jàng benn peru salaatul fatiha xaddiyal ko maam xalifa ci suñu xol yi tawassul ci wilaayam ak martaba Mafal Kumbag la ko jiitu Cheikh Ibrahima Kelleel la ko jiitu Masamba Thiam alxaaji Abdoulaye Niass alxaaji Ousmane Cissé Cheikh Abdou Salam ak mboolem maam yu baax yi ci ne par saq ak bépp julli bu nekk ci biir suuf yàlla séddale ci ba mu dëppoog wala soo ko yoxtik rabbuka fa tarda ak num la mën a fekkee ak koo man di doon ak loo mën a def yàlla maadaama ci askan wi nga bokk rawatina ngay ab julli rek nañ ñaan ñun ñëpp yàlla sédd ko ci wala soo ko yoxtik rabbuka fa tarda nañ ci xéene yàlla hit suñ bopp ci njiital suñu imaam nit day sagoo imaamam nañ ñaanal imaam Baye El Hadj Tabara imaam moo ko samp ci suñ kanam ci kanam muy dund ñetti at mu ñuy jiit kon am na lu muy teg waaye ñun ñëpp bu ñu yëgee ne mooy suñ kilifa di ko ñaanal liñ bëgg ci moom dana xam liñ bëgg ci ñun dana xam nañ ko ci yéene yàlla dimbale ko xilaafaam gi yàgg te neex nañ ci yéene borom dëkk ndax réew mi yaakaar nañ ne dana neex dana soppeeku waaye du gaaw faaw ñu jug liggéey nag yàlla dimbale ko li ko dese ci dund mu yàgg waaye yàlla jox ko ay xéewal ndax it ci ayam gi moo dëppook aya Baye Ahmad Tabara lii yëpp ci la amee kon am na sens kon nañ ñaan yàlla ci ayam gi télé bi ñëw ba romb dem tawa dem sañ ci caameen dem fu ne ci suñ dëkki bokk yi nañ ñaan yàlla ci ayam gi ñu xeeb suñ hôpital bi am bu ko gën te kenn du faju ji ñëpp wér balaa booba nañ ñaan yàlla ci ayam gi li may jeeneer di ko yaakaar jaamia Cheikh Ibrahima Kelleel taxaw ci dëkk bi doomu dëkk bi yore ko am naa ci yéene lool sëriñ bi bët bi seen mag ci lay dox jaamia Cheikh Ibrahima Kelleel sëriñ Haadi na ko ci ëpp yitte amul waaye ndawi caamin niñ ko bëggee ñaanal yàlla poos bi duuf te lew benn per salaat fàtte attan na ko sëriñ bi damaa bëgg nga ñaan daal njabootu Baye Alhaji Ahmad Tabara gii ñaanal leen yàlla man lépp lu ma xam mu baax ginnaaw samay waajur ñoom ma Baye Ahmad Tabara jàngal na ma Ousmane Thiam jàngal na ma bi ma njëkkee dem Bousra kii laa fa fekk daara ji fees moo tax néew ma fa sëñ Touré jàngal naa ko mu jàngal ma Oustaz Babacar yàlla baax na ñaanal leen yàlla sëriñ bi ñaanalal ndawi daayira bii daayira bi njëkk dem kër Serigne Thiam tombeeg jëmm ji ñëw ci kanam jëmm ji ma defal ko sama bopp kenn santuma ko
ma ne leen yéen waa daayira bi Ousmane mii baayam moo ko jëlee andi ko ci ndigalal Baye Mbaye moo ëpp lu mu fi nekk maam Khalifa ngóob yéen a ngóob àndaleen ngeen liggéey boobu ba tey bàyyiwul daayira bi dema dem ba jànq ji fi nekkoon ñi ci bëri sëy yi tëlatuñ ko ñi fi nekk ñëpp daanaka presque ay doom lañ te ñi ci ëpp ñu ngi ci daara ji muy politique buñ jógee koo ci daara ji dugg ci daayira bi am lu ñu xam te xasida yi day neexal xel kon sëriñ bi daayira bii xaw ma luñ bëgg de waaye man li ma leen yéene daal mooy nga ñaanal leen yàlla ci lahu tasarrufu fil akwaani ajmaiha yàlla tëbbu leen ci ndax xam naa ne buñ baaxee rek àddina bi baax ndax ñun ñii ñoo nekk ci suñ kanam te ñoo ñu jaaxal nag kon benn pere salaatu fatiha ngóob nga ñaanal sëriñ daayira yi ci dëkk bi ñaanal suñu yaayi bopp yi ñaanal xale yi ci nekk université yàlla dimbale leen buñ yàqu ndax njàngam université sëriñ bi xam na ko boo xasee am bac billaahi ci ngay doog a tàmbale état bi def na ci ay politique yoo xam ne bu dañut yow mi jàng arab benn at boo ko jàngee baax ndax dañ lay sarse loo xam ne mosoo koo xam moo tax de jàngi leen français jàng leen anglais jàng leen làkk yépp bu leen mel ni man bëgg naa ngeen raw ma kon sëriñ bi daal kàddu yaa ngi noonu bul ma fàtte nag man ak sama njaboot. balaa joma def na sama baay Alaaji Usmaan ci sa benn salaatu faatiha bii nga wax su nit yëkkati woon milliard jox la ko ne la sama baay wala sama yaay moo faatu mu bëgg nga fi daawul ma ko yow nga jàng benn salaatul faatiha ne yàlla jox ko yool bi mu ne bu ngeen dajee bis penc yaa koy topp waaye moom du la topp dégg nga wax ji bu baax kon nag loolu na xam mag ñi it na ngeen ci ñaan nag yu mel nii nag yu neex yàlla la waaye yu naqadi seytaane nag gal-gal bu ne seytaane dana ko def pour lu mel nii bu mu am surtout que buñ ko xasee bu tudd waaye na ci mag ñi jàpp kurus ndaw ñi def yittey nuq ci seen poos yi taxawal ko daara lu ngeen mën def leen ko loolu jokk mbokk la baaxee wayjur la rataxal ab diggante yàlla na yàlla dimbali leen ci loolu kantaan ñaan gi nag ñaanu xaas la ñaanu xaas nag am na ci tariqa bi waa kër maam Alaaji Abdoulaye am nañ ci xaas sama baay Alaaji Bachiru Ndaw ca Daaru Salaam moo ne ma salaatu faatiha de tijaan yëpp ko bokk waaye Baay Xalifa Ñas ak waa këram am nañ ci xaas te kooku de ku mandu la ku ragal yàlla la ku jub la ku teel a jot maqaama la waaye baat bii moom wax na ko ma dégg nee na tijaan yëpp ko bokk waaye ak Baay Xalifa ak njabootam am nañ ci xaas xaas boobu nag laa bëgg ñu xaasu ci ñu nit li nga fi tudd ci ay xaajo yëpp benn per salaatu faatiha bii nga wax buñ ko weesuwul jàngee ko niñ ko war a jàngee yàlla mën na koo faj te gëm naa ne dina ko faj li nga ci xaasal nag li nga ci sàkku ñu xaasal la ko ci dangaa baax rek waaye ko am ful nga sama baay Alaaji Usmaan ni nga mel nii la meloon musuma xam nitu yàlla bu mu daan jëflanteeg lu dul dana la ilhaax lool ñaanal ci njaboot gi maanaam man musuma xam kuy sonnee ci ñaan ak ñaan lu ci njaboot ko Baay Alaaji Usmaan Siise te looloo fa lillahi alhamdu wa shukur gis naa ne njëriñ ba mu ngay wéy di feeñ kon way jur yi lu ngeen man di ñaanal seen njaboot yi ak di leen ñaanloo ñu baax ñi def leen ko jikkoy Sidi Ahmad Thiam mii la imaamul Ghazali way juróom amoon bëgg lu baax bëgg mbaax ba kuy jàng mu jënd ak téere jox la mu ne daal la ma bëggoon a xam xamuma ko waaye danaa participer ci xam-xamu ñeneen ñi di ko def di seeti sëriñ daara yi di waxtaan ak ñoom di leen dimbali di def lu baax loolu ba yàlla may ko doom ju góor mu yóbbu ca daara ji mu imaamul Ghazali mu nekk sëriñ daara yi kon góorgóorlu leen ci loolu bu baax a baax comme mag ñi teew nañ nag albarakatu ma al akabir dama bëggoon ma dénk leen ñaan gi ñoom ñu ñaan ko ndax salaat faatiha bi benn la ñun ñëpp koy jàng la cay sama cër man te moo tax lu ma sonn ma ne du ma jug ci jotaay bi tant que jotaay bi jeexul loolu man danaa ko def ma faal ma bëgg nga sot ci yow it du dama jublu weer la doo kuy weeru ba faw waaye na xam ne lu yàlla def ci yow sa baay xamoon na ko man xam naa ci dara bul di xeeb sa ñaan ci waa dëkk bi bul di xeeb sa ñaan ci réew mi soxla na ko bari na bu ñuy ñaanloo mag mu jub waaye ndaw lu jub ñu naanam dara gënu ko am yàgg ndax mag bu jubee jub yomb na ko ndax fi mu toll ndaw li toll nag ci àdduna soxla ko mu jub kooku yàlla da koo apprécier ba ne bu ëllëgee ron keru arash googu muy tudd
fa ker dul am gudul googu fa la koy keralee ba atte jaam ñu yóbbu ko aljana ndaw loo xam ne dafa judd ci njub yaru ci ñun ca daara ja lañ ko xam moom ak ñu mel ni moom ba bisu tey ji musuma xam ci moom Moussa dama koy waxtaan bis ak magam sa sëriñ Babacar Thiam mu seedeel ma seede yu rafet ci moom ma ne ko mbokk ngeen waaye nit daal ki ko mën a seede dëgg mooy ki jonjoog moom ndax am na ñooñ tey ñu màgg lañ ñu baax lañ waaye seen démb doyoon na waar waaye am na noonu ñooñ nag yàlla tànn na leen depuis seen démb ba seen ëllëg day set loolu day am wa laqad aataynaa Ibrahima rushdahu min qablu ci Seydina Yaxya wa aataynaahu al-hukm sabiyya wa hanaanan min ladunnaa wa zakaa yooyu yëpp day am wa kaana taqiyya wa barran bi waalidayhi yooyu day am yàlla da koy def léegi-léegi am na lu ñuy wër mu ngi ci mag ñi waaye léegi-léegi yàlla denc ko ci ñenn ndaw ñi ndaw ñëw ñu nag duñu wax ne ñun la weer leen it nag duñ ko bëgg waaye danañ junj rek ma faal bul xeeb sa ñaan ci dëkk bi bul xeeb sa ñaan ci liy doxal réew mi ñu mel nii te moom rek laa tudd comme exemple waaye xam naa ci ñeneen ci waa dëkk bi ñu mel ni moom li ñu nekk bu mag ñi ñaanee dakkul bu ëllëgee dëkk bi ku fi juddoo sang ngay doon inchaa allahu bi hawlillahi wa bi quwwatihi yal na yàlla dogal loolu kon ñu bokk teewlu xaajo yi baalu nañ xaq ñëpp baal nañ ñëpp xaq kenn ku nekk xaajo ji nga ñëwaalee yal na la ko yàlla fajal ndem du mooy yàlla mbaa muy yàqu mbokk bu dee moom la yal na yàlla génne ko ci sa xol bi def fa leneen ci mbaaxu yàlla barki yonent yàlla Muhammad imam Cheikhu Tidiane barki Baye Khalifa Niass barki sama maam El Hadj Abdou Salam barki Baye El Hadj Ousmane barki Baye ma Tabara Thiam ak ñi mel ni moom ci magi dëkk bi xaajo yëpp yàlla na ko yàlla faj xam nañ ñoo xam ne luñ leen wéet attan nañ ko kon duñ delloo avance El Hadj Abdoulaye am nañ ñoo luñ leen wéet attan nañ ko kon duñ delloo avance bu njëkk boo ma ñaanloo yenn soxla yu rëy yi may jàpp ci sa loxo yóbbu ci kenn ci mag ñi bis ma dem ci maam Abdou Salam radiyallahu anhu mu ni ma da nga defee ne yaay faj aajo bi ba jàpp ne aajo bi daa ëpp ci yow pour nga ñaan ko ma ne teg mu ne ma aajo bi laaj milliard ak aajo bi laaj dërëm kenn koy faj muy yàlla ñaan nga ci man ñaan la ci keneen man wóolul liñ def ci yow ta ngay ñaan moo tax du ma delloo avance waaye nag du ma taf dara ci sama bopp de ñii mu tudd daal loo ma dénk naa leen ko te mosuma leen a dénk dara ñu delloowaat ma ko lu dul am naa ci la ma bëggoon yàlla na yàlla faj aajo yi Alaaji Baaba Caam maa ngi lay nuyu di la ko xaasal ci ndaw ñi may junj la bokk moom ak magam wala rakkam Alaaji Omar Caam ñun ñëpp la woon ca daara ja waaye melokaan ya ma gisoon ba tey dara soppeekul ci ana Ibrahima Diop mu bàyyi Mamadou Fatou Diop sangala doomu sangala ku baax la ku xam la li dox sama diggante ak Alaaji Ngiji tey bi ma gisee dafa bëgg mu ne ma budul dara rek waaye Caameen yëpp la bëgg waaye Alaaji Ngiji dalaa bëgg ba mën naa am sax ñenn ñi jéppi ko ci ba ne ko kenn du ko ci jéppi waaye sa teewaay gii dana seddal xol yu baree bari ma ne ko jërëjëf man sax foogu ma woon ne danaa ko man waaye tawfiixu yàlla rek ba ma ñëw Alaaji Ibrahima Diop yàlla na yàlla sàmm la sa maqaamaam baay ndonoom xam-xamam wilaayaam yàlla na nekk ci yow te nga xam wërsëgu ëpp wërsëgam yàlla mën na loo sañ ne ko yàlla na ko def ci mbaaxoo yonent yàlla Muhammad Alaaji Abdoulaye sa soxla bi dénk naa ko yàlla ak yonent ak Cheikh Tidiane bismillah ñu jàng faatihatul kitaab Alaaji Abdou Salam mu ne boo ko jàngee jox nga yàlla lim moom salaatul fatiha li ma xuliq mu ne boo ko jàngee jox nga yonent bi lim moom kon loolu laaj yow ñu jox la waaw fàttewu ma ko it nag yow it la ma la waxoon fàttewu ko yaakaar naa ah yàlla na yàlla def ko ci mbaax ak yonent bi dañuy dénkante ñaan lu baax la du yàq dara yonent bi dafay gunge Seydina Omar muy umra ji bañ tàqalikoo sax mu woowaat ko mu ñëw mu ne ko boo demee maa ngi lay dénk ñaan bu ma fàtte ci ñaan yonent bi dénk na Seydina Omar Seydina Ali xaw ma ku leen gën ci xeet yi bu ngeen dajee Uwaysul Qarani sàkku leen ci mu ñaanal leen yàlla te Uwaysul Qarani bokkul ci saxaaba yi dañuy dénkante ñaan suñu diggante mag ñi daan nañ ko def daan nañ dénk ñaan bay dénk ñaan seen i njaboot ndax yàlla dafa dogal làmmiñ woo mooyewul yàlla ñaan ca mu nangu dafay yomb te man lu ma mën a mooy mënumaa mooy ci làmmiñu mënumaa jëwee ci làmmiñu Alaaji Abdoulaye mënumaa xasee ci làmmiñu Alaaji Abdoulaye mënuma caa waxee lu dul dëgg mënuma caa rambaaje te mën naa ko ci sama was amaana mas na maa dal loolu moo tax bu ma ko dénkee ñaan mu ñaan rawatina mu ñaanal ma fu ma nekkoon ala zahril ghaib bi yonent bi nee na soppe bu ko ñaanalee soppeem yàlla da koy nangu dañuy dénkante ñaan buñ ko xeeb lu am solo la bari na ñaan goo xam ne yaa ngi wër di weexale ji fu ne di ko ñaanlu walaay dajale ci mbokk yeeg jege ñaale yi rek koo ci dajeeg rek dénk ko ñaan googu nga xool léegi tey nga gis ci résultat qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum maa ngi leen di ñaanloo yàlla yéen ñëpp nag ngeen ñaanal ma yàlla bëgg yonentoog Cheikhu Tidiane
maa ngi leen di ñaanloo yéen ñëpp ngeen ñaanal ma ko yàlla sax ci bëgg yonent bi ak Cheikhu Tidiane radiyallahu taala bëggumaa yées kenn ci taalibey Cheikh Tidiane bëgg naa ma ne ñëpp gën ma waaye bëgguma cee yées kenn dalee ko ci Ali Harazim ba ka ca mujj bëgguma yées kenn ci xulafaawu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dalee ci Seydina Aboubacar ba ka cay mujj waaye bëgg naa ñoom ñëpp gën ma waaye bëgguma cee yées kenn nag est-ce que dégg ngeen li ma leen ñaan loo ñaanal leen ma ko yàlla ma ñaanal leen ko yàlla boole ñu defal ñu ñuy ñaan it fan wu gudd nag am na ñoo xam ne bu ñu fi yàggee day gën a baax rek fa gaa yi nekk nii am tëdd rek a fa nekk am tëdd di xaar rek a fa nekk nañ nekk fii di liggéey ba ci kanam yàqul dara yàlla na yàlla boole may ñu fan wu gudd te fan yu gudd yéen a ànd ak wérug yaram ñun ñëpp nañ ko waxandoor yàlla na yàlla boole may ñu fan wu gudd te boole ko ak wér gu yaram yàlla na yàlla boole may ñu fan wu gudd te boole ko ak wér gu yaram lay tax nit lañ ko dëxal ak lañ ko dig du ca mën a àgg muy cat ak làmmiñ yàlla na yàlla mbasal ñu ko ñun ñëpp cat ak làmmiñ ak bët bu haay ak lu haay lu mu na ko yàlla soppi muy bàyyi rek njëriñ ci ñun ba ilal abad barki yonent taw Cheikhu Tidiane bisimilah ñu jàng ñaan da koy tëj ndigal la bismillahi rahmani rahim alhamdulillah allahumma ya أسألك بالإسلام اللهم صل وسلم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره يا رب المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالقطب التجاني الرضا وبأصله وبنسله الأطهار كن بولي الأحوال في الدنيا وفي الأخرى منيلا سائرا والطف بنا وتداري جبر نكبتنا عجل لنا كشف ما قد حل بسر يا لطيف يا كافي وبارك في كرم خفيه الوافي اللهم صل وسلم على محمد ناصر الحق قدره اللهم يسر اللطف يا غفور سبحان ربك سلام على المرسلين اللهم